اسمنا هتعيش العمر جنبك وبرضه ما يكفيش احلى دنيا عندي ما تساوي. xiif mar sonn lépp laa def foo jëm nii yow lay wuti biti ba soow pour def ko fii nii lakkal te dem jëndi soo tuuti xam nga kii kare nii yéen fas bu rëy day yàq na ko lii lay añee maal ba mu ñëw يا رمضان حنا صوامك يا رمضان نور علينا يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك يا رمضان بركة ورحمة يا رمضان. waaw jënd ñëw nga ñi ma waral la parce que couscous dafa jaar yoon xale du noonu la ñuy defee couscous gis nga couscous yoon xale dañ koy yàq rek xamoo na ni ñuy defaree couscous dama lay waral fii ma lay jàngal nag leçon pour ëllëg booy toog couscous nga xam noo koy defee gis nga boo ko defee nii premier coup gi yëngal yaa ngi gis bu baax yii nag da ngay ñam saf na wala saful da jël nga laab deuxième coup nga xool na ko saf na suukar wala suukar léegi nag troisième coup bi ngay def nii damaa war kay xanaa xam nga xale yow léegi couscous yaa ko koor bu dee nga wax sa yaay damaa woor dul wax dara parce que léegi couscous yaa ko koor léegi quatrième coup gi na xoolal nii ngay def quatrième coup gi waaw sof bu bëgg a dee man sa mbaxana bu yeng bi sa kanam bi ngay mel ni kaña baraki noonu xale bee ñàkk kees sa waay yow yaa soof yow ñëw foog di jël sama téléphone bi na njëkk tey na mu jëlee sama téléphone bu ko jëlee ci fa laa yabaa yow na dégg nga. yow yaa siis yaa bon boo neexee wan na ko nekkuma sa morom laa lay wax na dégg nga. maa tay yaay kan yow yow wax ma yow yaay kan maa tay boo neexee wan na ko yaay kan xamuma yow man la ndàkk caatu ndayam caatu tana xoolal sa réewane gi nga yabale ko seen dëkk fii suñu kër la dégg nga. man tamit maay caatu ndayam caatu baayam maa la gën a réew gën laa dof gën laa capable duggal ci samay dis bi rek di nga xam ne maa la gën a réew waaye jënd saal bi. génn ma fii laay toog jënd saal bi laa la wax. génn ma fii laay toog yow dangaa réew nag te nekkuma sa morom dégg nga. yaa ma gën a waa réew jëm loo xamoon nii rek. xanaa xale bu réew bi waaye jànq yow diw ma xaar leen bay sonn lu tax ñëwoo leen yéen ma mën ma togg sama añ bu baax di leen xaar lu tax ñëwoo leen. waa jëm ko toogal yow moom da ngaa ñaan. waa jëm ne démb ku ñam Fatima la dem. ah Fatima de da laa jëw moom Mimi. ñoom defuñ sax ku ñu jëw man la ñu jëw. yow yaa seytaan yow yaa seytaan weeru koor bi nga wër si kër yi di fen nag yow yaa seytaane demal sa bopp nii nen ko pin waaye yow man waaruma. waaru ko da ngay soog a waar waaye xale bii réewul yow. yaa ma gën a réew yow kii mooy kat. xale bi da temps yi la fi ñëw waaye man taluma wax ci sama mbubb bi mooy métti xam naa demal ba si kanam dinaa la woo. ah waaw maa ngi dem man. koor gi ngeen wër si kër jàng bi yow lu ma la yëgal jëndal saal bi. kool tey gi dafa métti dama xiif mar sonn yëpp laa boole nii koor gi métti na. yéen ñii doo leen jàmbaari koor de. yow bu la maa may jàmm doo dem duñu dikk duñu yónnee ku dem dikk leer ñu leer. moom kay ak wan la sawar kii. waaye ndox day bàyyi yoonam. ba léegi kenn déggu la woon xam ne dafay waaj a commencé ubbeekoo gémmiñ. waaye ma dégg nga ndogal heure bi jot na bu yàgg ngeen nekk fii rek. te yow. nag man ngaa tey de sa mbaxane mi may bañ a gis. xasal xul mu nii. père yow xaaral rek nga man yow xaaral rek nga man yow sa mbaxane mi ngay mel ne ku doon yëngu fa ay dàmm. naan war a jot de. naan jot na bu yàgg rek jot na bu yàgg. man de Tafa mooy 10. mooy 10. ah mooy 10 de moom. man xam naa lépp de. daanaka rek
bañ ma ndogu si ndogu waaye dinaa ndogu de man. ci def day naan ay li ma gis. mën naa xëy en attendant mu seet. moom daal mooy loolu waaw yàlla may ko rek jàmm ñu woo jàmm yow wóoroo tey koor gi bismillah ci koor gi. mère man kaas bële laay jël de. kii yow rek leen. yow xale nga da wóor lay pare naa xale day yem place su xale bii baa koy jël. waaye ñii doon rek la yéen. yéen nii laa leen yore heure doo def ku nekk di moom mu ne bii maa koy jël bii maa koy jël yéen ay nit ngeen ñoom kenn du si yéen ma leen di dem moom. yow kon ni xewale ni nijaay yow foo nijaay benn ngay jël. waaye nijaay poussé nga de. nijaay répété nga nag. nijaay benn. ne la tudd yow maa wóorul sax. nijaay doo rek la yow tamit nag ñu dañoo sonn. yow wóoroo wóor. tante dama wóor. mosoo wóor. dafa sa tonton. waa mère xanaa bokk ma si ndogu li. wóoroo woon bay naw. wóoroo dégg naa wóoroo woon. kii wal lii rek xale du naan kafe man dama bañ ngeen naan kafe sax yéen. après ma defal leen si meew bi. naan jot na bismillah allahumma laka sumtu wal kaltu sumtu wal maliku sumtu allahumma amadu. salaamatal xawla Amadou. Amadou wa Souleymane wa Daouda. ma ne sëñ Tafa xam nga lan la bu ñu ndogu da ngay am nga ndogu toog asamaan bu dee jàngoo da ngay xam ne jàngoo bi la jàng looy man def yow xeex ma moo la neex. tey dama wóor. bul ma jox maal kan moo war yow mi. waaw ay 100 francs yi nga laa jox. ñu mën a ko suus ba añee. wóor añ yow bu damaa wóor. waaw bu ma fontoo de. tante dafa moo wax ni ku lekk couscous ak soow boo wooree du la wàññi dara. lan ku la ko wax. tontoo dafa xam dara bañ ko jàngulee jàngu dara la wax def lu mu xam. wóoroo de ku lekk amatoo koor lekk moom boo xasee wala xam yaa tontoo dafa yem. tontu Tafa da lay ton donc bu ko déglu de. kon sama koor dafa yàqu. waaw. kon tontu dafa kooram yàqu na. tonton Tafa lu tax dafa lekk na ci. laay. kii moom a mën a sa salaate. kon laa lekkee. yow woo na danga ciy mas. waay mos rek. tontoo dafa mi ñàkk na jom de. yow daal leen laa lay yëg yow teg maa nangul café gi yow. loo mën a woor rek magam jëm woor ko rek xam ne année prochaine moom bëgg nga wooree tegal ma ko nii man. ñàkk jom bi nga def ñàkk na jom tara ak boppam. et puis leen laa lay xamale yow. kër gi na na mujjutee nga teg fi sa tànk sa mbax ne mi ngi mel yenn ko ci keetex yi jugal dem génnal. yàlla na may père jugal dem. jàmm ma ne la lan ngay toog wax sa bopp bi. yow Tafa yow mi laay waxat gis nga maamam kër gi mais lu xale yi wax rek loolu laa si ànd may naa la nag wooree ba koor gi jeex mais insha allahu rabbi muy déwén di ginnaaw déwén di ginnaawaat déwén xoolal foo wooree yow dootu fi wooree li ngay ñàkk jom ba dee père. aw jugal nga dem jugal gënal demal fële noppam mi guddi yu mel am xaj. xamul kalsoo nga sol kenn xamul loo sol surtout booy jàng xen xut Ramadan